yaa ngi tooñ de. yaa ngi tooñ de. waa kaay jàmm. yaa ngi dégg. àdduna. kol doo kole rek mu jàpp. foo nga kol xaar tuuti ñu doo ko demee. loolu may dañuy waxtaan. solution tuuti nag solution. waaw daal solution nag yow tamit ngir yàlla war a soli. sa interview ñëpp koy daw ba damaa sonn aw ma énergie bu muy indaale pour loolu. 4 heures de temps. 4 heures de temps. loolu boo ko mënee sax rus ko def. ñoo ngi sa numéro téléphone dina la woo. nga defal ñu interview ci suuf incha allahu rabbi. macha allah macha allah. Doucouré macha allah ñu ñëw fekk la fi nga xam ne mooy Mahdi ginnaaw bi ma nuyoo pare rek ñu boole xam ne tey lan mooy teewaay bi. yaa ngeen jëf waay sama gars. macha allah li bëgg a xam tey la mooy tey teewaay bi. Almahdi yu day bërëb boo xam ni bërëbu xéwlukaay la. nañ jaamu yàlla rek. jarul nga may laaj benn question ba ma tënk lépp. jarul ngay laajaat bul waxaat ba ma wax ba mu jeex. après da ngay tàggatoo rek bàyyi la ngay wax ñu dem. day bërëb boo xam ni bërëbu xéwlukaay la. muy bërëb boo xam ni tey inauguration bi tey ku gis organisation bi ku xool décor yi ku xool clim beeg set bi surtout lekk dafa laaj set. te ñun ñii di famille Doucouré dañoo xalil wàll maanaam ñami seeru accueil bi baax na ñun daal ñu ngi Almahdi fii ci rond point. Sicap Mbao. waa léegi Mbao. non Sicap Mbao laa. waa léegi man dama ci doon jàppale. dama ci doon barkelu de. dama ci doon barkelu. waaye looy mën a wax si Almahdi. mais li ma bëggoon wax Doucouré wax nga ko. place bu baax la bërëb bu lekk kaay la. Sicap Mbao nga fàtte Sicap Mbao. dana la ma doon fàttali Sicap Mbao mais bërëb bu lekk kaay la. ñamal jaxaal gi. ñamal jaxaal. voilà dama dëgg mën nga dem. merci jërëjëf yàlla na yàlla wane la waat. waaye loolu coupé doo dem. waaye yow lépp waay coupé. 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 macha allah nag doo ñu ñëw si kër te nuyoo boobu borom kër gi. lewatina fi ñu nekk muy Almahdi ki nga xam ne mooy madame madame Thiam. mais man mën naa ko li wax mën naa ko wax. dimbali rek dama lay dimbali rek. mais man mën naa ko wax. da ngaa gaaw a mer nag. waa yeggaleel. léegi fii gaaw a mer lan la fi uti. damaa xam kat fii daa tàng nga bëgg a jege dama la doon dimbali rek wax sama xarit nga waxal. dama def déplacement ni ñëw feef fekk si la. waa seet si ma waa. da nga bàyyi moom léegi ma yeggali. tey muy inauguration bi. dañuy inauguré Almahdi Sicap Mbao. waa yeggaleel bul mer nag yeggaleel. yeggaleel rek dama doon jàppale affaire yi gaaw rek yeggaleel gaaw méttiwul yeggaleel. te ñu bëgg a xam tey fii tey ba Almahdi bi nga xam ne mooy Sicap Mbao lan la uteeg ak li ko wutalee yéen ak Almahdi waaw ma nuyoo sant yàlla julli si yorante bi maa ngi nuyu ñëpp kontaan gis nañ waa Mbao di nuyu waa Mbao yëpp Sicap Mbao yëpp di nuyu particulièrement Cheikh Thiam sama frère
di nuyu monsieur le maire de Dakar vraiment gis nañ taxawaay bi ñëw na jàpp ci ak maire commune bi ñëw na fi tamit ak maire HLM tamit maire bi ñëw na toutes les autorités yi fi jaar yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm parce que ay ndaw yi liggéey nañ di créer employé vraiment am nañ employé bari Almadies mi ngi fépp tey nag waa Sicap Mbao ñoo aye comme waa Sicap Mbao aye tey moo tax berne leen tey defar leen ay berne pour gan yi Almadies am na Yoff am na Sicap Mbao am na Zac Mbao bientôt am na Maris vraiment ñu nekk ay jeunes yi liggéey daal vraiment di góorgóorlu kontaan nañ vraiment ci ñëpp ñu xam ne teew nañ fi vraiment tey kontaan nañ bég nañ lool vraiment tey am di jàmm yee xarit ñëpp a ñëw tey teew parents yi ñëpp a ñëw teew tey kontaan nañ vraiment. mais tey ñu gis ni Almadies bi dafa am li nga xam ne mooy supermarché. waaw loolu mi ngi door a am loolu c'est la première fois ñu ngi koy door a def. Almadies yëpp am na mais Almadies bi moom dafa spécial parce que bii dañ cee boole supermarché te tamit incha allah yeneen Almadies yi ñëw tamit dinañ def supermarché incha allah ñu xaañu ci région yi tamit ñu ngi ñëw ci région yëpp partout dinañ ñëw incha allah. li nag may wax nekkul samay wax mais xale yi ñoo ko wax nee nañ Almadies li ñuy jaay neex na sell na te en plus. te en plus dañoo la kay peut-être ñi nga xam ni du tur mais en tout cas daal ñoom kontaan nañ ci yéen ni ngeen di teeroo seeni client macha allah. kontaan nañ waaw vraiment ñu ngi kontaan si client yi vraiment dañuy jóge fépp pour ñëw ci Almadies apprécier Almadies soo xoolee ci réseau yeeg yëpp da ngay gis ñuy apprécier vraiment loolu dañuy yokk jom rek vraiment dañuy yokk jom rek gën a kii incha allah gën a taxaw gën a liggéey rek parce que tey gis nañ accueil bi tey waa Sicap Mbao yëpp ni ñu accueillir tey vraiment yokk nañ ñu jom suñu xol sedd na vraiment accueil bi macha allah maire bi ñëpp ñëw génn xale yi ñëpp tëgg fii vraiment tey dañoo kontaan may ñaanal tamit sama xale yi miy liggéey ak man ay xale yu baax ñu nangu vraiment équipe matin équipe soir ak waa bu di ku juum da ngay juum comme dama njaboot gërëm naa ñëpp sant naa ñëpp vraiment ay xale yu baax laa nekkal vraiment ñu am yéene si liggéey bi ñun tamit jar nañ ñaanal mais kontaan naa trop vraiment. ça pour leen dañuy fa daw dañuy fa daw. en tout cas merci beaucoup ñu ngi lay jaajëfal bu baax. vraiment maa ngi kontaan ci gis la yow vraiment yow sama soppe nga vraiment sama soppe nga moo tax ba li amee ma ne yow mënoo fee ñàkk vraiment sama xol sedd na yow moom yaa may daaneel. waaw léegi mën nañ tëj kon tëjal.